faslun sifaatu saadiqin muridi melay aju dëgguy murid bi ixtisaarin ci gàttal arbaxatun yent la nazamtuha yoo xam ne way naa leen xaw fa xtidaarin ngir ragal ak waru neena murid saadix am na yent melo yoo xam ne moom la war a meloo way naa ko fii gàttal ko ndax kenn bañ a jàpp ni moom nga te doonoo ko mbaa nga gis kenn defe ni moom la te doonu ko yent yaa ngi asidqu mooy dëggal fii mahabbati cheikh yi ci sopp sëriñ ba abadan faaw melo mu nekk ni mooy sab sëriñ nga bëgg ko ngir yàlla bëgg gu wér te yàlla doo nga tax nga bëgg ko leneen taxut su mamtisaalu amrihi topp ndigalam ay su war a def pirote ñaareelu mooy saa yoo déggee ndigalam daal taxaw tem ci def lam digle ñaar wa tarku lixtiraadi ak bàyyi diingat alayhi ci sëriñ ba mutlaxan mën man di doon wala di baatinin ak doonte ci biir la fii maa ci la nga xam ne xabarawam ñett li nañ ko mu ne ñetteel ba nag mooy sëriñ bi nga bañ koo diingat ci genn wet lu mu néew jëlal moom ci làmmiñ waaye sa xol sax doo ko ci diingat ndax xam nga làmmiñ mën naa bañ a wax te xol bi moom di wax waaw loolu nag yëpp da koy moytu wa ma xoote am naag moom salabul ixtiyaari rekki ak coobarewu maanaam rekki tànnal boppam li husni zannihi ngir rafetu njortam bila inkaarin ci lu weddi léegi nag bi ci des nag mooy doo tànnal sa bopp dara defe ne lii moo gën ci yow ba nga di ko taamu da ngay bàyyi rek moom moo lay féetale fu mu la féetale nga jëm ko moom moo lay tànnal waaye yow léegi doo tànnal sa bopp da ngay rafet ci moom njort ba mu la tànnaloon nga jàpp ne lu yaa gën ci yow fa kullu man képp koo xam ne jamaxa boole na haadihi sifaati yi lay melo minal muridina ci taalibe yi te yuddi ko dana jot ak siqaati ñoo ñuy dagarloo nee na yanti melo yi dafa jafe boole waaye ku ko boole ci taalibe yi rek xamal ne fa ñu baax ñu àggan dana fa àgg fam jurfu nañ ko seeti fii lataifi shahraani ci lataifi shahraani tajit fi kon nga fekk ko kal yaaqooti ni ki warusu yaaqoot wal marjaani marjaan mën nga koo seeti moom it ci téereb alimaamu shahraani bi ñuy wax lataif